te image kaso bi laa ne gis ko mais dama rus Sonko amul lu muy def dem mi la dajale moodu yi nga xam ne sedd bi ni mu méttee ñu daw ku nekk yaa ngi jël say saako il faut dugal sa bakkan wut 500 euros yoo yónnee sa njaboot mu ne non loolu lebal leen ñu ko ku ko lebal du la fay yéen a ko gën a xam réew mi maanaam étudiants yi lañ mënul fay leen étudiants seen bourse yi ñaata la comme ñoom lañ mënul fay di dàqanteeg ñoom doon baax na ci ñoom nag parce que ñoo projet bi ñoo ambulant donte nag dinañ leen yërëm mais nag mënoo ji kaani di góob banaana wala pomme kaani rek nga mën a góob kon ñoom seen ngiiroo ŋaayoo yi ngeen di dégg siège bi moo leen boole dama bëgg ngeen xam ne problème mu président ak Sonko siège bi la Diomaye toog ci siège bi Sonko di xool siège bi réew mi ñoru leen jafe-jafe réew mi ñoru leen parce que dama leen koy commencer benn bi ñuy jàpp Pa Moustapha Diakhaté ñoom ñaar ñoo ko déggoo bi ñuy jàpp Mahmadane Sarr ñoo ko déggoo bi ñuy jàpp Farba Ngom ñoo ko déggoo bi ñuy jàpp Khadim Ba ñoo ko déggoo bi ñuy jàpp Dame Sarr ñoo ko déggoo ko ne pip bi ñuy jàpp Lat Diop ñoo ko déggoo bi ñuy jàpp Badara Gadiaga ñoo ko déggoo bi ñuy jàpp Soya Diagne ñoo ko déggoo bi ñu may jàpp ñoo ci ànd déggoo ci mais ba Sonko xoolee siège bi déggoo wuñ ci loolu mais li fi am yëpp ñoom ñoo ko déggoo bi Sonko di tuumaal réew mi naan dañoo futti réew mi dañoo njuñ njaaj ay facture ak dañ doon sàcc ak dañ doon trian ñoo ko déggoo waxul dara waaye ba mu xoolee siège bi la ne xaaral wax jot na li leen boole du ñaari maire yi dégg naa maam ñànkatang sax nee na man dama ko doon saaga man fan laa mas a saaga maam ñànkatang sama moroomu maam ndax man dinaa ko saaga man ndax man am naa jotu man xam nga ni xanaa hors caméra waaye man taali caméra may saaga loolu sax wax dëgg yàlla daf ma jàppul su ma ko defee sama yaay day xaru kon man ay saaga jàpp ma saaga jigu ma moom mu taxaw ne man dama ko doon saaga moom maam ñànkatang ak Mimi Touré boolewul Diomaye ak Sonko ay prétexte la Sonko keroog bi mu songee Diomaye ñu génne sama vidéo parce que Diomaye ne woon naa ko bàyyil xel Sonko vidéo mi ngi circulé nee naa ko may ko bët jar na sax nga boole kook ay renseignement ñu teg ko bët wax ju egg la nag dafa ko moom ndax su ma ci eggee léegi Ibrahima Ndoye sayeti ne jàppal leen ma ko waaye wax ju egg dafa ko moom waxoon naa ko it sa kaw la jëm ni mu def Bart noonu la lay def waxoon naa ko parce que dama ko xam moom bu muy Sonko leen rek ko ñor pour moom rek moo war a exister moom rek mooy nit ki nga xam ne moom la ñu war a tudd moom la ñu war a waxal mooy wàlliw mooy yonent mooy xutbu samaan kenn warul tudd kenn moo tax mu ne woon daf may effacé nee naa ko bu may am 40 ans su ma waxee doo wax fu ma la fekk da ngay jóg te loolu dama ko gëm moom bi muy am as bi ma am kenn xamu ko bu ma wax nag samay at waaye bu ma amee ba muy am as bi ma am man kenn xamul Ousmane Sonko te su may am as bi mu am su ma waxee du wax sama doom bu waxee ay doomam du ñu wax loolu défi la te dama ko lancé moom te na góorgóorlu nag ba mu am dëgg ci kawam yàgg naa am dëgg ci kawam lii yëpp wax président Diomaye nee woon naa ko sa kaw la jëm bi mu ñëwee accaparé ne communication parti bi yëpp man dama toog mu yàgg ma ne waa Pastef est-ce que ñoom dofuñu ñii est-ce que wér nañ président yow nga ne moom bu jotee premier ministre moo tooñ kii moo xool premier ministre nommé ko ne ko man yow yaa ma doy nommé naa la mais su demee ba doyatoo ko wala mu gis ci yow lu ko neexul du moom moo nommé Mimi Touré nommé Aïda Mbodj nommé Ousmane Sonko ñoom benn big bi leen nommé ñoo ko bokk Ousmane ne ko non da ngay dàq Mimi dàq Abdourahmane parce que prétexte la loolu boolewu leen parce que moom moo fi taxaw nee na moom moo defar gouvernement bi proposé ko Diomaye kenn waxu ko kon moo proposé Abdourahmane Diouf nee na gouvernement bi moom gouvernement am la Jean Baptiste nag Ousmane Diagne xam na Ousmane Diagne moom mënu ma woon a jàpp ba pare di fi yàgg xam ne li tax mu tëb Ibrahima Ndoye ciy topp bu may pare ci moom Diomaye di ko tëbal ñoom ñëppay tëb Sonko ciy tëb sama jàpp bi ku ci laal di nga tëb président Diomaye li mu war a régler ci problème waa Pastef mooy seen réewande gii ñu nekk ci kawam DC ay ministre ku ne jóg naan ko yow yaa tooñ Sonko bu ngeen jot te xamuñ luñ jote de moo tax may wax Mame Matar Gueye Jamra ñaar ñu jote te kenn du la wax liñ jote mënoo leen jubóole loolu nag wax la Sonko du la wax lim def Diomaye du la wax li ko booleeg Sonko ñoom ñaar ñii kenn du la wax problème bi léegi nga ne da ngay jubóole noo ko mën a jubóole kay da ngay ñëw Fatima loo joteeg diw mu ne la nangam lañ jote diw wax nga ne diw yow yaa tooñ
ngeen jubóole waaye koo xam ne ñoom duñ la problème bi te ñoom ñaar ba tey waxaguñ ñu ngi ne pat parce que siège ba la Diomaye dana ko lorñeel siège bi waaye ba mu lorñeel siège bi la ne ko déedéet bu mu ci dal parce que nag dañ koo yàgg doya dal nommé na Samba Ndiaye ñu ne ko du ci dal mu nommé Awa Bokar Li ñu ne ko du ci dal mu ne assemblée Sonko dina ñëw mu ne ko déw ma mu tas au conseil Diomaye li ko Sonko gën a humilier nag mooy Diomaye président Diomaye dafa dem ba France ne secteur privé bi Sonko dina ñëw maa ngi waajal visitam bi dina ñëw Sonko xëy ko déw ma Italie laa jëm maanaam dàq bu gën a gaaw boobu foofu fan la da ko waroon dàq ci saa si parce que man fii laa bëgg nga dem pour ñu suqali koom-koomu réew mi mu ne ko déw ma foofu Italie laa jëm bu ma demee laaj moodu yi ñu cotiser ban moodu moom mooy ñëw di jël xaalisam di ko jox Sénégal gii nga xam ne Sénégal moom li ma leen di wax lu leer ku am xaalis booy investir koo jëm da nga investir ñu yóbbu la kaso nga perte say investissement balaa caag nga jël sa xaalis denc ko banque yi dafa bu ñu activité scientifique ñu jàpp la doo ko denc sa kër bu ko sa doom sàccee sax moo tane di Wally Seck 200 millions nangu nañ ko kee ñaata lañ ko nangul Amadou Sall Amadou kii nu di sax Aline Sall 240 Wally Seck lu mu def oto la jënd oto dédouané fay ay këyitam dawal oto ba mu neex ko nit bëgg ko di citoyen sénégalais di Amadou Sall damaa bëgg oto bi jaay ma oto bi mu jaay ko bu ko deexoon fay ko espèce de bu doon lu muy nëbbu la defal ko sec virement nga xam fi xaalis bi jóge nga ne ko déedéet da ngay joxe 200 millions yi léegi wala kaso ba nga jëm lii réew la keroog nii laa ko waxee sëñ Moussa Mbacké naawel te kilifa di yëpp naa leen war wax leen ko de scientifique ni muy jàppe nit ñi ñu xam ne lii du jàppe nu jàpp te campagne boobu dinaa ko commencé léegi ñu may nit ñi jàmm parce que économie ni mu nërmeeloo nii scientifique da cee bokk kenn nangatul génne dërëm pour investir boo defee kenn virement ñu xool moom Macky Sall xawat na rapport ba aca pôle finance nag moom ñoom ñooy gisee automatique yi ñuy livré mandat dépôt yi moom gisee automatique la boo yeggee rek ñu tàppee ticket bi génn ñu la am comme péage rëbës loolu di nga ko booleeg di lii kon président Diomaye tamit na bàyyi xel waa Pastef na leen bàyyi xel parce que xam naa leen yàgg naa ñu 2021 après maa ngi leen di teg bët xam naa li ñu capable ak li ñu sañ a def kon lu mu mën ci bàyyi leen xel na leen ci bàyyi xel te jël ay mesures am ferme sénégalais yi nag dinañ ko jàppale gi nag pour 2029 mu mën fa egg parce que ñun nag bëgguñu suñu réew mi ay élection anticipée ak yeneen yi xew ci yeneen réew yi bëgguñu ko il fallait que ñu fexe institution yi taxaw dëgër waa Pastef may nit ñi jàmm bañ ñam élection sénégalais yi nag bu ñu réparté ba tànn Ousmane Sonko lépp doxe tàbbi géej ngeen assumer seen responsabilité loolu moo fi sës mais xuloo bi xam leen li ci biir sëb la ko bënn mu ngi ci biir duñ leen ko wax dañoo taafantaloo ñaari maire yi rek ndax man maa la dénk sama coalition maa ko soxla loolu daa jar coow loolu jarul coow di ma yow Pastef xoolal Pastef maanaam seen ñàkk xel gi élection législative dañ ne ñoom Pastef rek kay dem Diomaye président toog ne waaw président Diomaye ak ñetti nitam duñ ko bàyyee yéen yor ngeen seen Pastef yor ngeen seen kii noonu sax majorité Pastef waaye président Diomaye nee nga ko yow sa coalition bii nga yor c'est la première fois ma gis coalition bu gagné élection présidentielle te demul législative mu ngi doog a am wala boog man xam nga yàgguma xëy na père moom fekk na Senghor maa ngi koy doog a gis man léegi yow nee nga ko sa coalition bi doyuma pour élection locale waaye sa ñetti nit yooyu non doo fi beru de coalition bi da nga doo beru Diomaye président Diomaye beru na coalition bi ne Mimi Touré mii moo ma doy donte nag Mimi nee nañ woon ñoom yoruñu ànd ascendant suite beauté coow la ne kur tey nag ma nga ca biir xaw ma daa yor ascendant bi ci diggante bi yëguma parce que chaque jour yàlla da leen di wan boppam ñoom bi ñu ñëwee dañu ne waa APR baaxuñu nangam te xoolal xaaj bi jëfandik yëpp diw Macky Sall Mimi Touré fa ko Macky Sall jëlee oni su ma juumul indi ko tey moom lañ jëlaat nii pour mu coordonner leen yëf yi pour Diomaye am deuxième mandat waaye yow président kan moo tere président mu déposé waat candidat mais nul ne va faire plus de 2 mandats consécutifs laa dégg waxuñu benn de Pastef nag nee nañ Diomaye sañu ta def beneen sañu ta laaj te daa war a wax léegi ne du ma laaj maanaam dañoo bëgg Diomaye jooni mbir mi waaye Sonko yor mbooloo mi
am nañu ko fal léegi du beroog Pastef fam na le Diomaye ñetti nitam ne ñetti nit la am ñetti nitam léegi fan lañ ko teg nga gis ay chroniqueur ay jaaykatu garab ay jaaykatu nebedaay Diomaye warul président Diomaye warul leen a duma parce que dañ ko yab ay jaaykatu nebedaay ñooy toog naan ko bi ñuy xeex yow da ngaa demoon joxe can mais am na ko demoon joxe ndigam lu tax baara waxu ko waxoon na ko sax président can la joxe puno tàkkul bi mu joxee can puno tàkkul lacrymogène tàkkul tojuñu Auchan tojuñu Total ndax can la joxe ka joxe ndigam fay 50 000 luñ ci jële Ibrahima Coulibaly ko wax nag nee na xale yi 50 000 lañ ko jox kon yabaate gi lañ war a ba Pastef ñoo war a bàyyi dañu yab xam ne président Diomaye moom dina eggale mandat bi su soobee yàlla waaye nag buñ ca àggee na tàllal day dem de parce que lii mënul continuer gis ngeen économie bi ni mu mel réew mi ni mu nërmeeloo foofu nag laay dugg seen situation yéen presse bi Waly bu Seneweb xam naa mi ngi may seetaan keroog ba Amadou Ba di def déclaration ne day féliciter